di tag di këppati di dugal ay voix mu jaral leen lu ne ñi gën a valoriser waaja di gën a wax ci ñoom. Donc voilà quoi. Donc côté boobu moom bul si sax jaaxle lul si sax fen lu fen fen teel xëy dëgg bi leen ci weesu ko balangoon sénégalais bugul injustice te di monté ay affaire dagg këppati dalay yàqal rek dalay gën di yàqal rek da ngay gën di torox rek bu fekkoon dagg di monté mooy tax affaire toog fi kon toog nañ fi affaire tag amul luñu daggut amul luñu daggut luñu monté wut amul ci àdduna lu ne monté nañ ko lu ne dagg nañ ko ba film def nañ seen i film monté dagg teg lépp anam conti max conti mix conti mix conti muxu force occulte force nucléaire force bombe atomique anam kon ñooñu fu ñu jóge force res à la loi force res anam daanuwul donc bu ñu xamoon ni fenn manipulation moo leen yóbbu fii bés bu ñu toogoon rek jël tuuti temps ne waa ñun fenn moo ñu indi moo ñu toroxal nii dañ koy bàyyi mais malheureusement dañoo daanu seen tànk yi lafañ ñu bëgg a jóg taxaw quoi bëgg a wane ne daanuwul quoi di bëgg a existé coono rek yàgg daanu yàgg tànk amatu fa dañuy jéem a taxaw nii rek lafañ nañ bu yàgg dañoo paralysé donc ku dañoo paralysé dañ toog noppal seen bopp mais mënuñu fexe ba seen tànk yi taxawal tànk yi nii la def fu ne dañuy taxaw di lappax yi yor beek lu ne ñu ngi koy téye mais day gën a yàq rek nu ñooñ naan ñaaw na ba noppi day gën a ñaaw rek ñoom tét day gën a yàqu rek yàqu na ba noppi mais day gën a yàqu rek mënuñu fi wax monté kàcc fan duul dagg ba xolal ba nax sénégalais c'est fini pour eux ndeysaan c'est fini bu ma doon ñoom nag damay jël sama temps reculer pour mieux sauté jëlaat sama kii xoolaat stratégie lan laa war a def kan moo war kan lañ war a indi kan nangam ñu commencé sax ñoom ñu xam lan lañ war a def dem préparé ji comme ñun buñ nee opposition dañ doon jéem a infiltrer système bi pour wut information ñoom noonu lañ war a def dañuy war a dem commencé formé ay nit yu bees ay Mola Morgan ay benn dem formé ji benn Pape Alagnan wut seen benn Pape Alagnan wut seen benn Mola Morgan wut seen benn dem infiltrer gouvernement ba di loqati di teg di loqati di indi xoolal loolu la ñuy jëlee noonu la ñuy changer mbir yi commencé di loqati di indi faa yi di for faa yi di indi di teg di ko noonu la commencé sénégalais di intéressé wu ci ñoom di leen dem di leen déglu di xam moins mais nii ñoom ñëpp daanu lafañ paralysé bu fee nekk di soob munul nekk ne c' est pas possible ñu ñaanal leen rek yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana quoi ndeysaan metti na nag metti na de aw pouvoir ba neer toog ci pouvoir sa waay ay millions nga paquete teg sa waay ku xam ku nga ne am jox ko 5 millions paquet am jox ko 10 jox ko 15 jox ko 20 jox ko taw rek donc yéen dafa neexoon nag ñi yore ay fenkat yi la di faral rek ñi joxe donc malheureusement lépp jeex na léegi nag il faut ñu dem di formé ay gars yu sot ay gars yu mën a lijjanti ñuy dugg ci système bi di dem di loq di wuti information di ñëw di joxe buñ joxe information dara affaire ba am ñu taxaw ci la gars yi commencé di intéressé wu ci ñoom mais tant que ñu ngi ci manipulation mention dagg këppati kole fii taqale fee ñëw nangam dañuy xol dañ ko def le matin booy fenloo leen le soir ñële ñenn ñi nga xam politiquñ gën a ànd ak kële gën a ànd ak sokko ne ah ñee ay fen kap donc nañ muñ rek ah avec le temps ñoom gisoo Amadou Ba ñoom man bu ma doon ñoom day mais nag ma doon ñoom damay reculer daal damay reculer gën a toogaat jël sama temps bu ma doon ñoom waaw ma doon ñoom parce que APR ci boppam gisoo seen Amadou Ba nu mu toogee nee na saaw Amadou Ba nee na bu ma doon ñoom saa damay dem toog jël sama temps def retrait spirituel xool lan moo ma daane xool lan mooy faa yi xool nangam na ah man def dama fen ba sonn dama sosalaate ba sonn dama wor dama nangam ma ne ah kon léegi lii laay bàyyi lii laay bàyyi lii dama koy yokku lii dama koy nangam ak nangam fen bu la mayee sax mun nga cee nga xool na nga cee yokkee voilà day mel ni benn waay bu ma doon waxal quoi ma ko my boy
fen moom mun nga ko bàyyi quoi fen fen baaxul fen bàyyil fen bàyyil fen mu ne ma noo grand fen moo may lépp lu ma yor quoi mu ne ko ah mu ne ma billaay mu ne ko ah mais fen nag mun na laa ñàkk loolu lépp la nga yor mu ne ma noo munuma ko bàyyi mais mun naa koo wàññi quoi parce que bu ma koy bàyyi di torox parce que fen moo may lépp loolu la wax quoi nee na fen moo ko may lépp mais nee na munu ko bàyyi mais dina fexe wàññi ko waaye comme ñoom fen moo leen ñàkk loolu lépp mais il faut ñu bàyyi fen jëli leneen kese kooku au moins booy boobu sax moom nee na fen moo ko may lu mu yor mu ne fen moo ko may lu mu yor bu ko bàyyee torox donc da koy wàññi mais dina ko jéem a wàññi nee na mais fen moo la ñàkk loolu lépp loo yoroon mais da nga koy bàyyi pour mun a xool nu ngay mun a ñëwaatee mais fen munu la ñàkk loolu nga yoroon ba pare nga bugg a fenaat pour amaat ci non munul ne loolu moom munul ne ndobin rey sama am foosee ne lu ñuul daw lañ wax donc waa père moom nañ leen bàyyi foofu rek nii fen rek seen waaja de taxawee na ni la seen waaja nag il nasim pas waaw Amadou Ba moom créé wul parti bàyyiwul kenn xamul la nekk ni moom xam nga Amadou Ba nag fuñ ko téyee la nag fuñ ko téyee la gars yi jiite dañ koo xam nag dafa nekkoon boosu gars yi jiite ñuy jiite xam ko bu baax a baax yàgg dem indi ay redressement fiscal mu dóor ko ci mbaggam warax wan na toog moo tax kooku moom xaw ma kam yooyu kii de mais Amadou Ba moom Amadou Ba génnam dina compliqué trop trop xaw fu mu mun a jaar nag fu mu mun a jaar parce que fu ko gars yi téyee la nag bu ma delloon ci Mola bu njëkk ba sax dama naan benn peeru xuur bi la jamaay am nu mu ko téye soo ko téye beneen peeru xuur ku nekk daa am fu mu téye fu ne ñaaru xuur yëpp ñu ngi ci ay loxo xam nga xuur yaa ngi ci ay loxo mais Amadou Ba moom xuur yaa ngi ci ay loxo yëngu rek boxam yëngu rek boxam moo tax nekk salaam la def seet mi ngi mel ni ku newul ci réew mi mu ngay yow di jot di joxe dépense bàyyi loolu ko foofu ma nga almadi di joxe dépense yàlla ko yàlla jàppale yombalal ko dépense fii ñaari peeru xuur yëpp daa nekk ci ay loxo woo ne woon laaj Amadou Ba daa man de sama xuur yee nekk ci loxo daa ne ci loxo di dañoo këf de bagage dañ koo këf de yëngu dee la yëngu dee boxam rek boxam daa bàyyee ko tubaay ji mu solo ndaa xotte ko faaj xuuree génn ci biir muy lapax ba sonk ne kabeg benn ba jamaa kaj benn ba téye yaa ngi nag fàttaliku ci bu ñuy dem ci kii ci élection ya bu ñuy waajal campagne ba sama gars yi kaso buñ génnee moom la njëkk a war Amadou oh mu ne ñoo ko nopp xam nañ mu deew de yaa ngi fàttaliku redressement fiscal ba mu ne ñoo ko jamaa ne ko yaa ngi fàttaliku ba ma ñëwee jox la nang ko dama mu ne jeex na sàkk nii yéen loolu ca élection yi la ca jamono yi campagne te dañ ko roof tàngoor rek waxuñu ba léegi waxuñu ko soo ko defee Amadou ba ma fàttali ko ma dóor ko it ba nga roof ko ba nga ko war a xee soo ko nag jamono rek d'appel de xam nga lu ma la wax baax rek ba ngay dóor ko mu ne ci la mouvement ba nii ci la mouvement ba nii. Gars yi bu ñu génnee premier jour moom lañ door rof tàngoor rek mu ne salaw ma gis Alou woo ko mu ñëw ne ko booy xam nañ la de ñu xam nañ la de wàccal bal bi bal à terre ci la campagne am yàqoo ci la campagne am yàqoo defatul campagne ba buñ ko door def dara non ñaari peeru xuur yi daa tegu ci loxo mu ngi koy yëngu dee affaire kay yàqu nañ dañ ko appel faar de mu ne salaw boobu ba léegi ci la noppee nag ci la noppee ba faw après ñu dóor ko mu ne day def kii day def sorti ma jamba jaañ naan waaw mi ngi génn bi kii ba léegi génn mi ngi génn waaw élection yi dañ koo kii mi ngi Amadou Ba bientôt dans quelques heures sorti Amadou Ba ne salaw ñu ne ñu boobu si suba si la ñu ne guddi gi dina génn sorti selaw ñu ne suba dina génn selaw ba nii mu ne mu xëy ne leen waa gañe nañ ma ci la demee màkk mirin dem taxawaale ji Dubaï ñëw toog ma nga ci ñaari jabar yi di joxe dépense bàyyi leen ko foofu waay bàyyi leen ko affaire yàqu na de yàqu nañ yaxeet lu waaj naa yàqu ay waa yàqu na waaye ah yàqu na waaye ñoom nag yàqu nañ yaxeet ñu ñëw dem waay almatag yàqu naa bu APR almatag yàqu naa ñëw dem loolu rek woon neewoon waxtaan bi tey almatag yàqu naa waaye bu APR waay seen waajee si.
yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay ay waay après yàqu naa kii tudd di Amadou Ba. Amadou Ba de yàqu na après existé tul nag ñoom Abdou Mbow Kérigou ñoo nekk ci télé yi di wër di wax rek Abdou Mbow rek ak mu na fen ak mu na fen. Abdou Mbow dàq fen ñëpp ak mu na fen moom bari rek lay def. Dama koo xam quoi ba fen rek lay def bu ma dugalee birum ne daf may jéem a daf may gondi quoi Abdou réew. Bureau assemblée ba ngantam maa mi bureau nag mu def ci drapeau yi nag naan ma laa fa ne yaa ngi bureau assemblée waaw xaar ma yónnee la sama secrétaire Talla ndaw si ñëw nag ma ne ma ñëw fekk Abdou toog ci table bi bopp bi rek ngay gis nii bët yi rek ngay gis table bureau bi bopp bi rek ngay gis nii mu ne waa may boy yaa toog nii waaw mais ma laa toogal noonu si ñu toog ci salon bi rek mu du rek non man non sax fen rek lay def barki alquran Abdou keroog la fen fen yi tàng jër may ma ko sax tàng di fen non ci université bi ma dama koo xam nag di Abdou booy CD yaa ngi nii de waaw jox ma ñaar moola yor na samay CD de yoroo yu killa yi ma ne ko non man yor naa yu killa sax waaw Tamsir moom ko jox ma ñaar yu killa ñor ma Abdou ak mu na fen rek la non nguur day ponkalal nit quoi barke ras warutoo gis ñoom Abdou Mbow yi ñuy tub di daal nii ay ñoom Thérèse Faye chaa moo ne Abdou moo mun a dox dañ ko yemal foofu man xam lépp wax lépp baaxul ba Abdou bokkul sax ci li may kii Abdou moom dama ko mos a bërgal moom bokkul sax ay ñu may xam dama naa ne ay rëbb dëmm ak ay affaire yi Abdou moom Abdou daa am problème. waaw affaire moom ni ñu ko bëgg a doxalee la c' est que problème bi moom ni ñu ko bëgg a doxalee daanu ci ay fan bëgg a eggalee fan moom day metti waaw mun nañ ko négocier mais fan moom da ngeen koy bàyyi moom fan moom di ngeen foog ngeen bàyyi ko ñu mun ko négocier waa association des prostituées de la république. mën nañ ko jaar mais fan ngeen di bàyyi. calme fii rek wan saa si ak suma bakkanu njaboot yàlla ak suma bakkanu doom lii rek moo newoon si oto bi lii rek moo newoon si oto bi. fan ngeen bàyyi ñu ko bëgg a doxal la mais mën nañ ko géré. waaw géré leen soit ñan lañ koy géré. waaw yàlla ngi yàlla mën a ci liir yi ndeysaan ñi ñoo doon lëmb affaire liir affaire yi affaire moo dox ay yaay la ñi ñoo seen i liir quoi ñi ñoo leen jiite. ay liir yi jaay passeport diplomatique ñii di jaay drog. ñii di blanchir argent sale ñii di weexal parti boobu amoon na fi rek ndeysaan léegoon lippoon 12 ans lañ fi def de fen fi sàcc fi jaay fi ay passeport diplomatique jaay fi def fi ay faux billet lu ne def nañ ko tey sama gars yi léegoon lippoon amoon na fi APR amoon na fi daan na am. ñu ko bëgg a doxal la mais mën nañ ko géré. waaw géré leen soit ñan lañ koy géré. waaw affaire yi nekk bu pare. ak sama bakkanu doom. ak sama bakkanu doom. bu siiw sa bopp wax ñu ko affaire bi. ñu jël
Oui, moi, lui, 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 affaire ñu leen ci interdit ba bari di lancage interdit ñom ñu seen ci colère ñom lañu dox ci interdit di la wax affaire essence interdit waaj ñu ko japp ci phobie interdit strictement interdit par la loi di wax ak police ci essence interdit mais police mën na dox ci essence interdit police amna droit bobu lolu ba legui ñu koy def am déjà sans interdit ñom dañu dindi loi bi nga xamni bu nekk ni dañu assemblée nationale président premier ministre pour me def déclaration de politique générale ba paré ñom ñi ngi koy wax ne ko li ngay def sans interdit te ñom ñi ngi ci sans interdit ak sama travail ma mel amul sama travail grand sans interdit c'est bon après la jaron point Ah, il y a un peu de temps. Dire jamm ko gaay wa yo do way amon na fi ko li amon na fi ndessan ci way war nañ sante yalla nak ñun no senegal dañu war fuñu tollu di julli di sante yalla li lepp amon na fi ko ñi ngi leen di massaw senegalay ñi ngi leen di massaw bu baakha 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 billahi ñi di massaw fu ngeen joge nak dafa metti on comprend hein. C'est une frustration, on comprend trop bien. Vraiment. Pour traverser le mal, il faut que vous ayez un masteau. Vous avez un masteau pour faire un peuple sénégalais. Vous avez un dalle. Vous avez un inshallah, c'est un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Fu mu toll maa leen di mastaw vraiment metti na mais yàlla baax na di mastaw ñëpp di mastaw marchand ambulant yi di mastaw sénégalais yi ñi nangu seen suuf yi di mastaw ñi nga xam ne dañoo jot a dund ci loxoy Macky Sall injustice totalitaire di mastaw vraiment sénégalais yi li metti na trop mais yàlla baax na jeex na ba noppi jeex na muñ rek waaw la patience pay yàlla baax na. Jajef fay sama gaay dege kon.